Señ Mbaye Diakhaté néna ak dundu yombul lu yombul ëpp na foyeluf na ngay waxu yiwo kay diglé ka def ak afas lo jëf ci aw yiw lu sew sew ak payam dana ñëw ta pay ga waxtu dikké sedd guuy soxol Señ bu mag bi néna na ngeen jëf te jëf lu rafet lo jëf bo duggé sa bamél dang ko ci fekk wala mu fekk la ci Serigne Touba neena kula fekk dila dimbulé na la leer né ay jëfum la dimbulé kon li nga man bu ci né kenn deglu len bax li ma len di wax Serigne Mbaye Diakhaté neena Serigne baangi ni jox na la yëf yu doy yeyo to luddul jog liggéeyal ko tay ku daan bay né ab xifa té mbay mi jak bu koy dab wéré kay na jog konta bay ba ngay xifa kay mar nga am lay wujub né tay ji nga reggé amo wén lay luddul fab sa gob bi di ndomal di sol té abdund modib nawet lému wi Serigne Mbaye Diakhaté neena bul deglu kenn jëfël bul gessu kenn dawal ku deñu fab suuni fé dil si wax ak ñi fi dess wolere mut la fas ak ko xamni ki goréwul aduna nak goréwul ngir ñepp lay xalam bass day dox di mbass ak tas yaakar ak ay waru nit mag ak ndaw ak ko fi gis dunya ngi koy nige bis ñi ngi ni di magal waye bo demone fe ci juma ja tay trois yoy fuk ya ak ñaar bala minuit mu fess kon Serigne Mbaye Diakhaté limni ko aduna relo nga merlo nga beglo jaxolo toroxal teral bonal wayefal disal sa ndabli dul buñ koy fatte bul dox di sukkandiko kenn ak jëfum ba jëfo bayil ku nek ak jëfum jëf nak sa jëf dajale bul soxla wo lut ci dunya ji lul jëf yi ku nek day mujj wet ak ay jëfum ci paxam neena man sant na wa ne mbollem jëf judul sama jëf yek na ne pak la bobé pak nak duma fel Serigne Mbaye Diakhaté nga layel bopam de neena ndegam la nit di defal bopam la wër la damo gën nak la jambour ba def ma yow bakkan la dal dal ne serigne baangi ni jox na la yef yu doy yeew to lul jog liggeyal ko tay te Serigne Mbaye Diakhaté neena ku nek fo xamne mbollem yi wu nek fa am te jëm fa deful forab yiw far lu warna la kay aduna keur la guñuy sakko lu nek kam al-akhirah di keuruk pay jëf ju yu du fa doy te donte dundu nga junni at di jaamu bu wër du tax buñuy fay ngay naw pay ga luy pexé ey kuy dundu lo xamni li xaju ko jégué sax ta sank ci at yu takko takku yalla nga yey yow yalla bo far la yow sax yalla faf yalla na la faf yeureum yeureum nu ta may nu doy lu woli fu lay waye neena dekkal ci farlu te dekk ak moytu waxtu jot tay daw ko saggan ak ak tiagan di fonku sa tay sa tay ju ñew def ko new sas bay ko bay mu rafet mu sel mo xamni mo geun bay mu nit ma sa bay saxal ci tuba xalam sa moy di wete ke muñ ta xamne kay fay jëf sey jëf la lay xala fay sukkandiku ci jëf yi jaamuri woor te ñi ñu jitu ku ci xol wara am jom wara am ngor limay fatali sama bop di ñu ko fatali Serigne Touba bayiwu fi xaaliss de bayiwu fi ay tabax de bayiwu fi ay auto de ngor ak jom ak diine la fi bay and kurel bu toti dajé ak ñu fessal lepp serigne bi li daw ak ñom di laqatok ñom di jëmbat ci ñom ngor di jëmbat ci ñom jom di jëmbat ci ñom diine ba nga xamne ku dajé ak ñom te du sostop serigne bi buñ xifé tam dañ lay won na dañu reg non lañ def bor not lepp tay jitu lepp suñu wëlbeutiko buñ delu waté ci seen gannaaw kula jitu ci yoon boko top bo né ba yag nga topat ci gannaawam ngay top